kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar di ñëw ak yéen ci interview laaj ak tontu bi nga xam ne dox na ci diggante avocat bi di Juan Branco di ab franco espagnol di avocat Ousmane Sonko mu doon def émission tey jii di àllarba 31 mai 2023 ak journaliste bi di Babacar Fall bu RFM muy émission bu ama am solo nag boo xam ne wax na ci wax yu bari yu am solo lu ëpp fukki laaj ak ñaar yoo xam ne tontu na ci ay tontu yu leer ci lu concerné Ousmane Sonko, Sénégal, président Macky Sall, gouvernement bi France ak yeneen laaj yu am solo yoo xam ne tontu na ci tontu yu leer muy avocat wu Ousmane Sonko Juan Branco di benn franco espagnol maanaam diggante France ak Espagne ñoo ko séq. ñi nga xam ne mënuñ déglu émission bi ci wolof ñu ñëw ci français ñu ñëw faram fàcceel leen ko incha allah ci wolof. ci laaj bu njëkk bi dañ koo laaj ne ko yow de Juan Branco ñëwoon nga Sénégal boobaak léegi mën na ñaari weer ca weeru mars la woon bi ñuy àtte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang bi nga tegee sa tànk aéroport rek ñu daal di lay wàññi ne la doo dugg ci réew mi nga ñibbiwaat boobaak léegi noo jàngatee xew-xew yi nga xam ne moo xew ci réew mi. avocat bi di tontu ne li xew ci diggante bi boobu ba léegi day wane ne rek état bu Sénégal mi ngi ci lim nekkoon jëf yim doon jëf ci ay jëf yu ñaaw contre peuple am ak li nga xam ne état bi mi ngi koy def jéeme ko ci askanam ci lu dul yoon mbooleem kàttan gi nga xam ne askan wi dénk nañ ko mu jëfandikoo kàttan googu moom état ngir ay propre intérêt di rey askan wi ak ay bal réel comme niñ ko defee ci Kër Massar comme ni mu ko defee ci caravane de la liberté bi Ousmane Sonko bi nekkoon xale yoo xam ne dañuy marche seen liberté ñu leen di rey ak ay bal réel yoo xam ne dañ leen koy tirer ci seen dënn ñi ci seen bopp. li gën a ñaaw loolu lépp nag mooy situation bi nga xam ne état bi teg na ko ci kaw opposition bi tëj Ousmane Sonko ci biir këram ci lu dul yoon mënta génn kenn mënul faa dugg. ak li xew démb nga xam ne ay avocat Ousmane Sonko dañoo ñëw bëgg koo gis mënuñ koo gis yemul foofu waaye ñu leen di tirer ay gaz lacrymogène te lii amul benn yoon bu ko dogal amul benn procureur wala juge bu ne nañ tëj Ousmane Sonko ci résidence surveillée wala yu demee noonu lii du dara lu dul ne gouvernement bi daal mi ngi continuer rek yoonam bi nga xam ne mi ngi ko jëloon di yoonu jaay doole ndax Ousmane Sonko ku libre la ba fi mu toll nii kenn condamné gu ko. am na droit dem fu ko neex am na droit teg tànkam fu ko neex amul benn juge bu jël benn dogal wala benn procureur ne nañ tëj Ousmane Sonko ci këram nañ ko def résidence surveillée kon lii lépp daal li nga xam ne moo fi xew diggante boobu ba léegi rek mooy ñi ngi jaay doole askan wi ñi ngi xoqatal askan wi ci loo xam ne du dëgg du yoon moom nag avocat bi loolu rek moo ko dal li nga xam ne Ousmane état bi mi ngi koy teg ci kaw askan wi di ko teg ci kaw opposition bi moom tamit loolu rek la dund bi mu tegee tànkam aéroport ñu ne ko wàññeekul kon moom it li ko dal du dara lu dul ak tooñ rek. ñu laaj avocat bi ñaareelu laaj ne ko ministre de l'intérieur Antoine Diome nee na Ousmane Sonko li tax ñu tëj ko ci këram mooy dañuy bañ mu indi trouble à l'ordre public maanaam mu indi ay yëngu-yëngu ci réew mi. avocat bi di Juan Branco tontu ne ministre bi doole jiñ ko dénk kenn dénk ko ngir muy digle ñuy rey nit ñi ñuy rey ñëpp ci ndigalam lañ leen di reyee nit ñi ñuy jaay doole ñëpp ci ndigalul ministre bi lañ leen di jaayee doole Ousmane Sonko min tëj këram ci ndigalul ministre bi lañ koy defee te loolu teguñ ko fenn lu dul ci tooñ ak jaay doole. ministre bi warul jëfandikoo doole ji nga xam ne moom lañ ko dénk ngir ay intérêt boppam ay intérêt gouvernement bi ak protéger njiitu réew mi muy Macky Sall doole ji leen askan wi dénk loolu taxu koo jóg waaye li gën a ñaaw lépp mooy ñi waroon a lànk loolu ñi waroon a taxawal dëgg ñoom ñoo koy cautionné muy waa justice muy ay procureur ak ay juges yi nga xam ne ñoom ñoo waroon a aaye gouvernement bi li mu nekkee muy tëj Sonko Ousmane ci këram te du yoon wala di ko jaay doole li gën a metti lépp mooy waa justice ñoom ñoo waroon a wax ne lii ngeen def Ousmane Sonko du yoon ndax kenn condamné gu ko waaye kon ab ministre amul droit ab ministre amul benn xàq ci tëj Ousmane Sonko ci këram wala di gazé ay avocat wam ak yu demee noonu doole ji ñu leen dénk du doole joo xam ne
pour noot askan wi la du doole joo xam ne pour tooñ askan wi la ak protéger seen président. ñu laaj avocat bi ne ko démb yow da ngaa wax ne Sénégal da yoon wi mu jëm bu ko wàccul mën naa dem ba ci guerre civile wax jooju nu mu demee avocat bi tontu ne xanaa gusu leen démb milice maanaam nervi yi nga xam ne ñi ngi war seen oto di taxawaale ci mbedd Dakar yi yor seeni fetal di tiiri ci kaw askan wi ay bal réel te nag ñun am nañ ci ay vidéo am nañ ci ay vidéo te seen oto boobu tamit jël nañ immatriculation bi xàmmee nañ ko te dinañ ko topp tiital googu ñuy tiital askan wi di tiire ci seen kaw du dëgg du yoon te askan woowu ñu jàkkaar lool li ñuy défendre am nañ ci droit ndax seeni xaq constitutionnel seeni droit constitutionnel la ñuy défendre ndax gouvernement bi bëggul dara lu dul éliminer benn opposant waaye nag muy opposant boo xam ne ku naqaree éliminer la loolu dong moo waral ñu koy tooñ di ko xoxotal ak di ko jaay doole te ministre bi loolu mu wax ne tëj giñ ko tëj këram ngir indi kaaraange ci réew mi la du dëgg du yoon te justice ñoom ñoo waroon a jug taxaw ne lii du fi amee Ousmane Sonko kenn condamné gu ko kon kenn amul droit di ko tëj ministre du moom mooy dogal lan la ñuy teg citoyen bi waaye kii dogal li ñuy teg ak nit mooy justice ndax constitution mooy jox nit ki ay droit yooyu nag justice kese yoon kese moo ko sañ a xañ ñu ne ko dañ lay tëj sa kër wala dañ lay tëj prison wala dañ lay condamné daan bii waaye ab ministre amul droit di tëj nit ci këram kon lii ñu jugte buñ ko bàyyiwul mën nañ dem ba ci guerre civile jox ay nervi ay oto ñuy wëndeelu ci mbedd Ndakaaru yi jox leen ay fetal ñuy tiire ci kaw askan wi te askan woowu li ñuy défendre am nañ ci droit muy seeni droit constitutionnel buñ ko bàyyiwul mën nañ dem ba ci guerre civile. journaliste bi laajaat Juan Branco ne ko yow da nga ne yaa ngi préparer ay plainte yoo xam ne pour CPI la Cour pénale internationale fan nga toll ci plainte yooyu waa est-ce que mbir mi sax jar naa yóbbu Cour pénale internationale avocat bi di Juan Branco tontu ne ko man dey waxoon naa ne liggéey naa ci CPI maanaam bureau procureur général bu CPI man liggéey naa foofu kon xam naa bu baax a baax fi may jaar ba yóbbu ñi CPI ñi ngi ci liggéey boobu nag ndax ñii li ñu nekkee di rey nit ñi di leen xoqatal peuple boo xam ne yoruñ benn ngànnaay lu dul ay xeer jàkkaarloog yow nga yor fetal di leen tiire ay bal réel nee na am na ñoo xam ne ci bopp lañ leen tiire bal réel ñu dee ci sens am na ñoo xam ne ci seen dënn lañ ko tiire comme kiñ ko def bu yàggul ci caravane de la liberté bi Ousmane Sonko di jóge Ziguinchor mu ne li ci mujj mooy tëj gii ñu tëj Ousmane Sonko ci këram te du yoon di ko séquestrer di gazer ay avocat wam lii crime contre l'humanité la tekkiwul ne ñi nekk ci gouvernement bi kese lay porter plainte de waaye même ñi nga xam ne ñoo jiite police gendarmerie justice ñoom ñëpp bu gouvernement bi jeexee dinañ am ak yoon affaire te nag liñ leen mën a toppe mën nañ leen toppe ba 20 ans de travaux forcés ku nekk ci ñoom mën nañ laa tëj mën nañ laa condamné lu mat 20 ans yoo xam ne day ànd ak liggéey boo xam ne doo ko sañ a bañ ndaxte ñoom li ñuy def nii dañoo yaakaar ne dara du leen ci fekk waaye nag xam ne gouvernement bu Macky Sall bii du sax ba faaw lu yàgg dina fi jóge beneen état ñëw bu boobaa nag ñoom ñëpp dinañ taxaw ci kanam justice bu dul Sénégal di bitim réew ndax li ñuy def parti politique yi surtout opposition bi li ñuy def société civile bi li ñuy def askan wi dara tegu ci yoon te Cour pénale internationale lu mën a régler la mënuñu rëcc yoon. ñu laaj avocat bi ne ko loo xalaat ci Ousmane Sonko campagne de désobéissance civile bi mu woote maanaam ne man daal dootuma wàccoo ak justice avocat bi tontu ci loolu ne Juan Branco ne Ousmane Sonko ku masa wàccoo ak justice la saa yu ko justice masaan woo day taxaw ci kanam justice lépp ko lu ko justice teg mu nang koo tegoo ba ci contrôle judiciaire bi mu nekk nii lépp lu ko justice teg day wuy ji wala mu yónni avocat wam justice mosu ko woo mu lànk waaye loolu lan la ko jural dem nañ ba vie am nekk en danger dundam ci boppam la teg ci xottu gerte ngir mën a wuy ji justice buy wuy ji ñu koy arrêté buy wuy ji ñu koy gazé ci ay lacrymogène moom ak ay avocat wam maître Ciré Clédor Ly
wala sax ay avocat am ñëw ci réew mi wàcc aéroport ñu leen di dàq ne leen génn leen réew mi mel ne Sénégal dafa am benn nit bu ko moom mel ne Macky Sall moom réew mi mel ne askanu Sénégal moomuñ seen réew ñuy génne réew mi ku leen neex di génne ay avocat ci ay dossier lii lépp naka la ko justice di tege ci kaw Ousmane Sonko continue di wàccoo ak justice kon moom avocat bi ànd na bu baax a baax ci li Ousmane Sonko déclaré campagne de désobéissance civique. ñu laaj ko ne ko loo xalaat ci Ousmane Sonko woote gii muy woote fippu ak ñàkk a wàccoo ak justice bu fekkente ne dafa jur ay conséquences yu grave nag loo xalaat ci loolu avocat bi tontu ko ne ko man de damay wax rek la Macky Sall waxoon 2011 Macky Sall bi muy opposé Wade wax yam daan wax xanaa da ngeen koo fàtte Ousmane Sonko waxagul lu mel noonu te Ousmane Sonko li muy def nii faire face résistance loolu droit constitutionnel la lu ko ci fekk ginnaawam bandang am na droit défendre ay droit am na droit défendre boppam en tant que candidat pour 2024 tëj gii ñu ko tëj ci këram du yoon kon am na droit jële fa barricade bi rey gi ñuy rey ñi ànd ak moom du yoon kon am na droit def faire face gazé gi ñuy gazé avocat wam lii lépp dara du ci yoon kon Ousmane Sonko am na droit woote résistance am na droit def faire face te dara du ko ci fekk. journaliste yi laaj ko ci procès bi nga xam ne moom la ñu war a àtte suba muy procès Adji Sarr ñu ne ko suba ci alxames ji ci la juge bi di wax ci àtte bi lan nga ciy xaar mu ne ko lu ne mën naa nekk fii moom lu ne mën naa nekk comme que juge yi àttekat yi dañuy jëlee ay ndigal ci gouvernement bi juge yooyu moom xaaral ci ñoom lu nekk mën nañ ko seetal bu fekkante ne dañoo bëgg arrangement ndax amuñ benn preuve matérielle buy saxal ne siif dafa am maanaam loolu moom leer na boo déggee ni procureur waxee sax da ngay xam ne ñii amuñ benn preuve matérielle buy saxal ne viol am na kon nag mën nañ ko seetal boo déggee ni procureur bi waxee tamit naan boo ko mënta condamné ci viol nga condamné ko ci guerre ay ndaw maanaam corrompre des jeunes comme des enfants des mineurs loolu day wane làmbatu guñ nekke ak ñàkk taxaw ci ay preuve waaye nag juge boo xam ne day jëlee ndigal ci gouvernement bi juge boobu mën ngaa xaar ci moom lu nekk ndax kat procureur kenn mësu koo dégg ci ñàkk wàccoo gi ñuy ñàkk wàccoo ak yoon kenn mësu ko cee dégg mu yëkkati ci kàddoom lii ñu teg kër Ousmane Sonko di ko barricade du yoon te kenn déggu ci procureur mu ne na dañ te moom moo ko waroon a dindi. nervi yi nekk ci réew mi war seen oto yor seeni fetal di tiire ci kaw askan wi kenn déggu ci procureur te moom moo waroon a dindi loolu moom lañ dénk kaaraange dëkk bi kenn déggul ci procureur lu dul loo xam ne rek day jéem a tàbbal Ousmane Sonko da koy jéem a dugal loolu rek ci la ñuy dégg procureur moo tax justice bu mel noonu mën ngaa xaar ci ñoom lu nekk suba daal dossier Adji Sarr buñ ci condamné Ousmane Sonko ak buñ ko setalee lu ne mën naa nekk ñii moom mën ngaa xaar ci ñoom lu ne tout est possible. journaliste bi laaj avocat bi ne ko kër yi nga xam ne ñu ngi leen di taal ak oto yi nga xam ne ñu ngi leen di taal fan yii képp koo xam ne yaa ngi jege Macky Sall di ay ministre wala yu demee noonu ñuy taal sa kër wala ñuy taal sa oto loo ci xam avocat bi Juan Branco tontu ne gouvernement bi fitna ji nga xam ne moom la jëmbat ci réew mi ak ñàkk sécurité gi nga xam ne moom la jëmbat ci réew mi mën naa yóbbee lu nekk nit ñi état bi mi ngi rey mi ngi tëj mi ngi tooñ nit ñi mi ngi tooñ képp ko ànd ak Ousmane Sonko képp ko ànd ak Ousmane Sonko rek yaa ngi ci danger mën nañ la tëj saa yu ne mën nañ la rey mën nañ la yàqal sa alal te lii nag tàmbaliwul léegi de depuis 2021 la tàmbali ba léegi procureur kenn mësu ko cee dégg mësuñu rey kenn 2021 ba léegi avocat bi mooy wax 2021 ba léegi mësuñu rey kenn ko ànd ak Ousmane Sonko wala ci marche procureur jël ci dogal benn enquête amut benn atte amul réew mu mel noonu nag na nga xam ne lu ne mën na fee xaw bu ñuy taal kër jàmbur wala ñuy taal oto jàmbur xamal ne gusugoo dara lu ne mën na xew ndax ñi war a jóg muy procureur deful liggéeyam kon foofu réew mu amul justice lu ne mën a faa am. ñu laaj avocat bi di Juan Branco ne ko fekk nañ ci oto Ousmane Sonko ay ngànnaay ay fetal ay lance-pierre ay cocktail Molotov loo xalaat ci loolu avocat bi ku dégg la nit ku am xel a ngi nii. waaye nit ku am courage ci li muy tontu mu ne yéen gis ngeen bi Ousmane Sonko départ Ziguinchor ba biñ koy arrêté mas ngeen gis kenn ko ànd ak Ousmane Sonko yor cocktail Molotov naan da koy sànni déedéet man daal li ma gis avocat bi mooy wax mu ne man li ma gis mooy
ay policiers yu yor seeni fetal di tiire ci kaw askan wi ay bal réel xale bi ñu rey bal réel lañ ko reyee ci caravane de la liberté bi. ministre bi nag di l'intérieur génn na di jéem a démentir loolu di jéem a taf yëngal Dakar gee guy gi waaye procureur bu Ziguinchor ci boppam dafa génn démentir dafa génn weddi ministre bi ci boppam wax ne xale bi bal réel moo ko rey. kon man gisuma cocktail Molotov waaye li ma gis mooy ay policiers yuy tiire ci kaw askan wi léegi nag téléphone Ousmane Sonko ak ay ngànnaay yi ñuy jéem a wane ci écran yi jubluwuñ ci dara lu dul yàq deram ak jéem a camoufler jéem a nëbb scandale bi ñu def mooy lan mooy arrêté Ousmane Sonko ci lu dul yoon ngir bañ askan wi di wax ci arrêté gi ñu arrêté Ousmane Sonko ci lu dul yoon moo tax ñuy jéem a nëbb loolu naan waa ji dafa yor ay ngànnaay bëgg ko présenté comme un terroriste ngir bëgg a yàq deram lii kese moo am waaye ki yor ngànnaay di tiire ci askan wi bal réel mooy ñoom policiers yeeg gendarme yi. ñu laaj ko ne ko ginnaaw dossier Adji Sarr dossier Mame Mbaye Niang tamit mi ngi fi àtte nañ ko première instance deuxième instance ba fi mu toll nii ñi ngi jëm cour de cassation topp kooku ñuy topp Ousmane Sonko ba yaakaaroo ne dina yàqal sa client pour mu mën a nekk candidat. avocat bi tontu ci loolu ne gouvernement bi de mi ngi def lépp lu man ngir suuxal ngir tàbbal Ousmane Sonko ci pax mi Branco di tontu ci loolu ne Ousmane Sonko gouvernement bi mi ngi koy topp di ko jéem a def lépp lu man ngir jéem koo tàbbal ci pax mi ngir du nekk candidat 2024 loolu moo tax ñu fexe ba Ousmane Sonko teewewul àtte bi ñu ko doon àtte keroog loolu moo tax ñu fexe ba ay avocat wam teewuñ ngir mën koo défendre moom tamit mu défendre boppam ndax xam ne buñ ko défendre woon moom mu défendre boppam dossier bi du mujj fenn ndax c'est un dossier vide dossier bi dara nekku ci waaye Ousmane Sonko ak popularité bi mu am siiw gëm siiw ci réew mi nga xam ne ñëpp xam nañ ne bu bokkee ci élection yi 2024 moo koy gagné Ousmane Sonko boobu dafa am liggéey bu bari bu koy xaar ci biir réew mi ak ci bitim réew mu war a liggéey ci ay programme war a toog ak ay nit war a xalaat ci gouvernement bi nga xam ne moom la war a teg bu yàlla dogaloon mu gagné. Sénégal nekk ci enjeu bu doy waar ñuy wax waxu gaz di wax waxu pétrole lii lépp Ousmane Sonko war cee liggéey Ousmane Sonko war a liggéey ci ba xam Sénégal day génn ci xaalis bi di franc CFA wala déet ay liggéey yu bari yoo xam ne du yu ndaw ci réew mi ak ci bitim réew ñoo koy xaar kon Ousmane Sonko heure bi waroon naa tal leneen lu dul nekk ak justice waaye gouvernement bi ñoo ko ci bàyyiwul mënuñ koo daaneel nag waaye ñi ngi jéem lu nekk waaye nag démocratie loolu dundalu ko. Sénégal waroon naa dépassé fii démocratie li koy dundal mooy ab gouvernement day ñëw bu defee liggéeyam bu jeexalee dem yoonam askan wi nag ñoom ñoo war a décider loolu te man yaakaar naa askanu Sénégal dootu nangu ñuy faagaagal ay opposants yaakaar naa askanu Sénégal dootu nangu ñuy rey ay manifestants yoo xam ne dañuy taxaw ngir défendre seeni droit. journaliste bi laajaat avocat bi di Juan Branco ci France dugal gi muy dugal loxoom ci biir Sénégal est-ce que lu jaadu la avocat bi. tontu ci loolu ne man day avocat laa avocat nag moom c'est international mën nga dem réew mu nekk liggéey fa sa liggéey kon nag damaa am sama client Sénégal mu Ousmane Sonko damay défendre sama client ci lépp lu ma man waaye nag ci anam gu normal gu tegu ci yoon comme sama yeneen moroomi avocat yi nga xam ne mat nañ ñaar fukki avocat yuy défendre Ousmane Sonko kon ci côté boobu moom am naa droit défendre sama client ak réew mu man di nekk bu dee nag jëmmi gouvernement France moom man damaa yaakaar ne dafa war a taxawee côté daal warul dugal mbiram ci biir àttey Sénégal ak ni réewum Sénégal di doxee waaye nag journaliste bi laaj ko ne ko yow dañoo gis ne ni ngay songee Macky Sall ak gouvernement am doo ko songee gouvernement bu France état bu France doo leen songe noonu mu tontu ci loolu tontu bu saf ne leen Macky Sall moom moo topp sama client di ko jaay doole di ko noggatu ci loo xam ne lu du dëgg du yoon moo tax man may défendre sama client ci ni mu ware te bu gouvernement France defoon noonu sama client ma taxaw def faire face ak ñoom. laaj bi mujj bi ñu laaj avocat bii di Juan Branco ne ko fan nga toll ci CPI Cour pénale internationale plainte yi nga wax ne da nga ko fay yóbbu ndax def nga ko wala foo ci toll. mu tontu ci loolu ne fi mu toll nii dañoo nekk ci dajale ay preuve dañoo toll ci enquête di dajale ay preuve ay seede ak képp koo xam ne mën nga ñoo signeel am na nag ay ndaw équipe boo xam ne ñi ngi ci terrain bi ñi ngi ci biir réew mi fu nekk ci réew mi di topp lépp liy xew képp koo xam ne police jàpp na la ci lu dul yoon képp kuñ rey képp kuñ jaay doole loolu lépp ñu ngi koy enregistré
ñi ngi jël preuve yi am nañ ay vidéo am nañ ay photo am nañ ay document am nañ ay signature lii lépp ñu ngi koy topp saa ñu pare nag dinañ déposer plainte yi ndax ñii di def lii di police ak gendarmerie ak ñi leen yebal ñoom ñëpp dañoo yaakaar ne lii du mujj fenn xëy na ci biir Sénégal de du mujj fenn waaye nag Cour pénale internationale dinañ leen fa yóbbu te bu boobaa dinañ xam ne lépp dëgg la. foofu la avocat bi jeexale ay kàddoom ñu ngi saytu Sénégal numéro 1. kon nag mbokk yi mbir mi fii la minal xadimi ilal xadimi TV jërëjëf.